talleen ak jàmm mbokki internet Buzz Total TV avocat kii di Ousmane Sonko ñoom jot nañoo saisir Cour suprême pour ñu yëkkati blocus bu ñu def ca këru kii di Ousmane Sonko bu nekk foofu sa cité Keur góor gi ba tax na avocat yooyu noonu jot nañoo dugal benn référé de liberté le 9 juin bii ñu jóge bu ñu sukkandikoo suñu naataango yu waa Libération conseiller bu président Pastef bi teg ci tam nekk maire Ziguinchor ñoom ñi ngi sàkku ci haute juridiction ngir ñu yëkkati barrière yu ñu fa teg waaye tam takk der yi tam nañ fa jóge ci nu mu gën a gaawee avocat mi itam di sàkku tam ngir ñu delloo kii di seen client di Ousmane Sonko otoom marque Toyota ay téléphone portable am benn fetal ak benn port d'arme benn ordinateur portable MacBook Pro ak tamit xaalis bu ñu jotoon jël ci moom lu tolloog 2 millions ci suñuy koppar bañ ko interpellé woon ci caravane de la liberté boobu mu doon amal le 28 mai dañ ko interpellé woon fee ci Koungheul ñu ko intercepté woon moo di élément bi ak waa GIGN fee ca Koungheul si lañ ko fa jëlee indi ko directement ca këram fii ci Ndakaaru ñu jotoon na taal ak yàq université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jot nañ cee jàpp ñett benn étudiant ak ñaari manifestant yu nga xam ni ca Ziguinchor la ñu bàyyeekoo pour ñëw ca Ndakaaru te manifestation yooyu rek moo leen njëkkati woon ñoom ñi ñu jàpp jot nañoo wax ni ñoo def loolu bokk nañ si ñu nga xam ni ñoo taaloon université ba nekkoon di fa yàq le 1er juin bii ñu jóge jot nañoo ubbi benn enquête tamit si ñooñ noonu def loolu ndaxte du ñett ñooñu rek am na ñeneen chapiteau bu faculté de droit faculté de médecine ak tamit bu science technique ak faculté bu lettres sciences humaines bu ñu fàtte tamit centre d'étude des sciences et techniques de l'information di CEST yooyu yëpp jotoon nañ kaa yàq caxat-caxatee ko taal ko ñu doon def xeetu ñaawteef yooyu noonu dañ doon kagguleew nëbb seen kanam di sol li nga xam ni kenn du leen mën xàmmee waaye teewul suñu takk der yi jot nañ leen teg loxo ndikoo suñu naataango yi waa Observateur